bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñi ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal rawatina ñu ne copp ci yéen seen bii di Asrar 313 TV tey nag dañoo dikk ak yéen ci secret boo xamante ni bu am solo la jëm ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci barab te bëgg mbooloo di fa ñëw wala ko sax koo xamante ni lu mën a doon bu dee commerçant bi jaay la ko xam daal yow da ngaa toog ci barab bëgg nit ñi di la fa dikkal di dugg ak di génn di dugg ak di génn ak loo mën di yëngutu rek secret bi dana la amal solo lool. aay bi may bëgg a joxe dañ koy bind juróom-ñaari yoon boo paree nga woo picc nekk tàgg moo xamante ne ñaare heure buy tàgg rek picc moo xam ne heure buy tàgg ci néeg la koy tàgg ñaare heure buy tàgg rek ci barab la koy tàgg ci néeg am ñu koy woowe tamit piccum sëriñ tàgg moom ngay wut boole ko aay bii may bëgg a wax nga bind ko juróom-ñaari yoon ak aay bi ak tàgg mi kese boole ko def ko ca barab booba nit ñi danañ fa bari lool balaa loolu yow mi nga xamante ne dangaa bëgg a def lu listixaar à distance mën naa nekk incha allah ki nga xamante ne yaram mam dafa am ay liggéey yu mu ciy sentir wala mu ciy sentir cat wala mu ciy sentir yaakaar mi des wala ay gàllankoor yu bari wala ay yàqule cangat bii ngeen di jàkkaar loolu moom moo koy dindi moo tudd cangatu raxas yaram. ki nga xamante ne tamit dafa bëgg jaaro bi nga xamante ne daf koo bëgg nga xamante ne jaaro bi ci wërsëg lay dox ak bayre ak kaaraange ki nga xamante ne dafa fi nekk ci biir néegu sëyam te kàttanam néew nga xamante ne bëgg naa dolli kàttanam ci am na ci yoo xam ne jooni la am na yoo xam ne traitement la. kon ñu ñëw ci secret bi ginnaaw boo wutee tàggum picc néeg bi ba pare nga bind wa in min shay'in illaa indana xazaa'inuhu wa maa nunazziluhu illaa bi qadarin ma'luumin aay boobu ngay bind mooy aay boobu ngeen di jàkkaarloo ci écran bi moom ngay bind juróom-ñaari yoon boole ko tàggum picc néeg bi def ko ci barab ba nga bëgg mbooloo ma di fa dugg incha allahu foofu mbooloo du fa jóg mukk